mbokk yi asalaamaaleykum Mbaye Mbengue la moo def wolofal bi di martial ci ku tedd Serigne Abdou Latif Mbacké moom Serigne Xaafiya di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ñu koo fayal. kon bismillah nu jàng woy wi. damaa wax ne man mbay li may dikkal ci saa xalima yëg-yëg ba yàlla na ñëw ma way ku yéeme. man mbay li may dikkal ci saa xalima yëg-yëg ba yàlla na ñëw ma way ku yéeme. bokk yi sëñ Abdou Latif Xaafiya lay bëgg a xamle waaja daa tarbiya du ku ñu réere ngir ne maam Moor Anta sale di maam jabaay ba xaafe Anta Seexul Xadiim di baay ba def ab sangam mu gëm ko lool wóolu ko yam ci tànnam. baayam ba sëñ Xaafiya nee ñu jëmmam la nuru taar ba yor jikkoy ab sangam. ku baax la woon maandu di gor su fonk wëllëre daa ko dox di jokk bokk. ku ragaloon yàlla wéral taw itam sa xon ci toolub sunna bay ci goppam. waaju lewet tabeeg yéwén ka dëddu duniyaa nu xam ko moo di sayxu xabdu. mutasawwif ba néewaloon ak lekkam cofeel gu réy la ëmbaloon ab sangam. kadaa torox lu tedd lool du neenal waxtu wu dul jullib jukkeem lay nekkal. man alxuraan wétaloo mooy xasiida xit may xarit ba mu defoon farida. man alxuraan nga sayxu si di muxtaar moo nu ko wax di yéem ko yàddi jàmbaar. ku yiwte man ab jaxasoo lewet ga ki yërmandeem ji xamle leen sellam ga. ku rafetoon ak taalibee ngi topp magam yu baax yi ñëpp ñoo ko sopp. mboole mi bokkam ñooy magam ci kër gi ñëpp a gërëm ko noo ko ngir njàmbaar gi. mu doon ku xër ci sayxu xaafe Mbakke tuddee ko taw ba ngir di sàkku barke. sëñ Mudu Farmata ak rakkam sëñ Xaasim seen turandoo ci kër gi moo di yaaram. tudde na baay ba sii di Anta gaawaan na mu ko soppe way ko def na diiwaan. sëñ Xabdu mi ak sayxu Xabdu Lakram seenu diggante aw turam a nga këram. sëñ Seexu naa ngi ci kër gi sayxu Fadlu wii turandoom yàlla na ko yiw a jublu. ku cëraloon soxna ya doomi baayam ya di jigéen ñoo ma sa nekk waayam. tudde na ñaari doom murid saadix ba sëñ Abdoulaye Mbacké defoon soppem ba. tudde na ñaari doom murid saadix ba sëñ Abdoulaye Mbacké defoon soppem ba. ba muy liggéey miise bi laaj jeexiti sëriñ bu mag bi booba yaa ko seeti. jébbal ko kaamil bu sëriñ ba bind ci ab loxo mu di lu rëy lu tedd. sëñ Abdoulaye bëgg ba naa ko xam nga li nga ma jox Abdou Latif kàngam nga. am lante woon nag doomi sayxu Bamba yam jamonoon teel yëpp ngir yonnen ba. am nam sëriñ Basiiru am sëñ Abdul Qaadir Abo Soay bu yaa ko dëggal. Cheikh Saalixu ak Cheikh Murtada mu baax mi ña nga këram sëñ Abdou yaa di gar mi. léppam la delloo sayxuna al Xadiimi Abdou Latif Xaafiya yaa ko yéeme. ngir ture monde gi mu sanc gor ko ak mbaax a tax mbooloo ma xëy si wër ko. mu sanc jatme tund woowa wépp sëñ Abdoulaye yónnee fu moo ko soppu. naa leen sëriñ Abdou Latif na ngeen ko jàpp bu baax saa rakkal yi xam leen ko. ku alquran xamoon na ngi mu xam ko foo gis jëmam jateere bay wéttal ko. ma xat mu ñaan yàlla nangul ko fay ko mboolem jëfam ya yiwu yaatu wër ko. mu def mbégum baayam fa sayxu Bamba am wàccuwaay wu rëy fa suñu yoneen ba. te xalifaam bu sell bii Seex Mbàkke yàlla na fi sax di bàyyi bayor seen barke. te xalifaam bu sell bii Seex Mbàkke yàlla na fi sax di bàyyi bayor seen barke. amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa man walahu. yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dool yërmande ci Sëriñ Abdou